bismillah suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci faslun fil kutubi samawiyati. faslun li ab dog la fil kutubi ci teere yi assamawiyati yaddi ko jug asamaan. bind bii dalay jàngal teere yi baye ko asamaan ginnaaw bi ñu jàngee gëm yàlla, nan lañuy gëme yàlla, jàng nan lañuy gëme malaayika yi. tey dalay jàngal nan lañuy gëme teere yi. noonu it la teglantoo ci alquran ginnaaw ba mu waxee ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la ca tegoon. noonu it la ko sëriñ bi teglantee mu ne imaanukum seenu ngëm bil kutubi ci teere yi at tasdiqu moo di dëggal bi annaha ci niki ñoom insaaluha seenug wàcce xaqiiqun aji dëggu la wa annama àndak la nga xam ne fiihaa nekk na ca ma an mboole seen xaqun dëgg la bila shakkin ci lu sikki sakka fa man sadaqaha ku leen dëggal naa la am na alxulaa kawe ya. ni ma ko waxe dog bii dalay jàngal nan la ñuy gëme teere yi. teere yi nag ni ñu koy gëme dangay gëm na suñu borom sakkoon na ay ndawam yebal leen ci biddeef yi waxoon ak ñoom nag ngir loolee ñu jotal ko jaam ñi. loolee mu waxoon ak ñoom nag mooy teere yi nga xam ne dañu ko mujj bind, waaye suñu borom moom jibril la yebaloon rek mu ñëw wax kook ñoom. téere bu Muusa rek moom la ñu wàcce woon ci ay alluwa muy tawreet, waaye lu dul téere bu Muusa ba moom bi muy wàcc doonut ay téere. jibril daa ñëw rek sax ko ndaw loola nag moo joxe ndigal ak njabootam ñu bind ko. comme alxuraan ji jibril dafa ñëwoon sax ko yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. yonentu bi nag bu ko doon wax ña ko doon dégg mu koy wax ña mu ko doon waxal ñoo ko doon bind. ba ginnaaw jóge na fi sax ñu soog koo dajale def ko téere. kon loolu mooy téere yi baye ko asamaan. téere yooyu nag li ci nekk dañu koy gem, moo xam lu ñu digge la wala lu ñu tekkoo wala lu ñu nettali, li ci nekk yépp dañu ko war a gem. xanaa nga seetlu ne téere yi jiitoon alxuraan ña ko yoroon xëj na foxe nañu ko bu am luñ ca soppi, am luñ ca wàññi, am luñ ca dolli. nga xam ne kon téere yooyu boo ca gisoon benn téere ñu ne lii mooy téere sangam, kon su boobaa li la ca diine sant mooy nga maandu ca, bu ko weddi waaye bu ko saxal. ndax mën nga koo weddi mu doon ca lañu soppiwut, waaye mën nga koo saxal itam mu doon lañu soppi woon, kon nag danga cay maandu. ndax téere yooyu suñu borom warlu wu doon ne da koy gaarante. bu dee alxuraan nag moom suñu borom daa warlu ne da koy gaarante, dina ko sambo ba saa di taxaw, kenn mënu koo yàq, kenn mënu koo soppi. bu dee téere yu jëkkee nag gaarante boobu amu ca woon, moo tax mu am lu ca soppeku. kon yooya buñ la ci woon na teer rek yow danga cay maandu. waaye nag la suñu borom wàcce woon moom ca yonent booba loola moom lépp dëgg la yonent boo waxoon te kenn soppiwu ko, loola moom lépp dëgg la. teere yi nag mett nañu téeméeri teere ak ñeent. moo tax mu ne addaduha seenub lim xaddun téeméer la ak ñeent. xaafun mooy téeméer, daalun doon ñeent. wayaa un fukk un silat wàcceef na ko, mooy wàcce nañu ko rek min ha ci ñoom ala aadama ci aadama fiima ca la nga xam ne xat sabata sax na. nuunun juróom fukk ala chisa wàcce nañu ko ca chisa ibnihi kay doomi aadama. summa ala idrisa topp ñu wàcc ca idrisa laamun fanweer. yaa un fukk alal xilli ca xarit ba wilaa ak ci toftale. nee na limub téere yi téeméer la ak ñeent. téeméer ak ñeent nag am na ci fukk yoo xam ne ci maam aadama lañ ko wàcce woon. maam aadama am na doom ju ñu doon wax Chisa, moom wàcce woon nañu ci moom juróom fukki téere. juróom fukki yooyu boo ko boolee ak fukki yee ñu wàcce ci maam aadama muy juróom benn fukki téere. Idris ab yonent la woon, moom wàcce woon nañ ci moom fanweeri téere. fanweer boo ko boolee juróom benn fukk dalay jox juróom ñeent fukki téere. alxillu xarit ba mu ngi ci jublu Ibrahima xalilullah, dafa doon xaritab suñu borom moo tax ñu wax alxillu xalilullah. wàcce woon nañ ci moom fukki téere yooyu boo ko booleeg juróom-ñeent fukk ya dalay jox téeméeri téere mu des ñeent.
ñeent yi des nag mooy tawreetuhaa tawreet ja wala nga ne tawreetuhaa tawreet seen qad ixtawaahaa laq na ko muusa muusa injiiluhaa injiil seen qad ixtawaahaa laq na ko xiisa xiisa tuma xawaa topp mu laq zabuurahaa saboor seen daawuda daawuda kamaxtawaa naka mu laqe furqaanahaa furqaan seen almaxmuudu ku ñu sant ka te mooy seydina muhammad alayhi moo yàlla nekk ci ñoom assalaatu xiiwal wassalaamu ak mucc maa xabbahum feek mu ngi leen di sopp rabbul wara borom bindeef yi assalaamu kii aji mucc. waaw nee na téere yi dafa am ñeent yoo xam ne seeni tur dañ koy gëm-gëmuk teqatle mooy tawreet ak injil zaboor ak furqaan furqaan mooy alquran. tawreet mu ngi wàccoon ci seydina muusa injil mu ngi wàccoon ci seydina isa zaboor mu ngi wàccoon ci seydina daawuda alquran moom mu ngi wàccoon ci seydina muhammad alayhi salaatu wassalaam. ñeenti téere yii mu la mujj andil nag moom danga leen di gëmuk teqatle bu dee fukk yu njëkk bu dee téeméer yu njëkkee nag dañ leen di gëm-gëmu babastal. kon dog bi jàngale ni ñuy gëme téere yi foofu la yem. ci tënk rek daal dangay jàpp ne dangay fas te woolu te déggal ne suñu borom yonentam yi am na wax yu gu mu wàcce woon ci ñoom jaarale ko ci seydina jibril alayhi salaatu wassalaam mu waxoon kook ñoom mu doon li leen suñu borom doon digal ak li mu leen doon tere ak li mu leen doon nit li ngir ñu jalale ko ci seeni ñoñ. loole nag moom lañu bind ci ay téere mu doon téere yi ñuy jàng noonu ñii suñu bopp nga xam ne moom lañu moo wàccan ci seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy alquran. yooyu nag danga koy gëm li ci nekk lépp moo xam lu ñu nit li la ci biir wala ay digge yuñ ci digge ne ku def nangam am nangam wala ay tekku yuñ ci digge ne ku def nangam ñu def la nangam yooyu yëpp danga koy gëm. noonu la ñuy gëm téere yi. yaakaar naa dinañu mën a taxawlu foofu itam bu beneen yoon incha allah lépp lu ci jub ñu ngi ciy sant yàlla lépp lu ci des itam ñu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.